mais après le 15 nag beneen affaire la quoi. non mais lamb mu sport moom amul xale amul mag. sport moom da ngay mën a compétir sa yaram baax rek nga nekk ci. amul âge l'âge ne compte pas quoi pour man mun naa ko capable naa ko donc amul lu may xalaat. ci tamit daa dëgg si yow tamit. da lay buddi ba biir bi weex mu doon ci suuf. dañ bàyyi war a sifflé. dañ bàyyi war a sifflé bu dee dina atal. dañoo fa ci mbéy. li nga teg ci entraînement jamono ji. bilaay bi nga ko teg ci entraînement. sa diggante ak Ada Fass. Gaynde man je suis prêt na nekk suba man amul lu ma wax man je suis là pour confirmer déggoo ma de léegi man dama ñëw pour xool confirmer déggoo ma de dama ni la alalu grand bi maa koy sàgganee jamais sama lii rek ngay yóbbu napp parce que man doomu zone 7 bala li ma yëgati mooy daan waa ji avant 2025 bu neexee yàlla bu ci cat dugg ma jël roi des arènes ba pare bàyyi bëre. loolu moo ma indi mais du leneen wasalaam. dañuy dëgg sanday. voilà loolu la demee nag. dara ñu koy yàqal ñun gannaaw lañ day dëgg.
bu ñëpp ñaanee ci biti pas plateau bu ñu dugg si biir toog bu ñëpp ñaanee rek ñëwal nga dugg ñëwal comprendre nga ñëwal dugg ñëw ñoo àndal ñu ñëw nga toog combat bi da ngay siibur maa ngi ñëw yi yow bu la ñëw dafa naroon xëcc affaire bi Mate gisoo xeer doo puus fii def nañ laal Zarko bi xeer yaa ñëw de mbër mer na xale Fass bi këf na mbaxane Zarko bi xale Fass bi këf na mbaxane Zarko bi hey Zarko mer na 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 hey xale Fass bi këf na mbaxane Zarko xeer yaa ñëw Zarko mer na la ilaha Zarko dugg na xeer yaa ngay ñëw de xeer yaa ngay ñëw de xeer yaa ngay ñëw de police bañ na waaw foofu mu dal nag ko ma yor sama mbaxane ñëw këf ko daw man la ñuy wax maa tooñ ma sol sama mbaxane ñëw di wax ak journaliste yi ñu ñëw këf sama mbaxane daw fa lañ ko teg après ñu taxaw ñu ne man maa tooñ ñu taxaw ñu ne man maa tooñ d'accord naa wuy ma déglu ma voilà lii arrêté ko amuñu droit arrêté ko parce que fu muy mujj du neex lu leer laa la wax arrêté ko sinon fu muy mujj du neex mer na Zarko mer na grand donc booy ñoom Alpha bu ñu gis am droit taxaw borom njaxas bële lépp moom la moom moo appel booy